amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Bougane Gueye Dany daal dinay rek janook Amadou Ba foofe nag ca Tamba ginnaaw gi Amadou Ba ñel itam responsabilité bi nga xam ni mi moom lay woote ak jàmm bi ak dal bi. tax na mu ni nag suñu kilifa yi fi nekk da leen di artu di wax ni topp muy dox baaxul benn yoon waaye itam wax muy dox tamit loole duñu ko nangu. dañu bëgg kay ñoom ñu liggéey nag bàyyi wax ji fi mu nekk ni nag la nga xam ni moom lañu gis mu ni wax ji moo ëpp ginnaaw ba mu demee foofee ca Médina Yoro Foulah ca guddi ga moom Amadou Ba daal dinay woo kon maire ba fa nekk di Amadou Wuri Diallo di ko xamal ni rek ngir mu xool nag jëm ci taxawaay bi tànneef bi itam laata rek kon muy jël bile dogal tax na mu ñaawlu sax jëm ci taxawaay bi ak itam rek ñàkk jël difficulté yi nga xam ne moom la askan wi di dund foofee ñu teg ko ci assemblée nationale ndax jàpp na ni jafe-jafe ya fa nekk kon seen député yi fa nekkoon daanuñu cay wax benn yoon looloo waral kon tey jii mu ni moom Amadou Ba dana def rek kéemtalaay kàttanam ngir toogal leen fa jàppale leen ca na mu waree moom Amadou Ba doon woo Ousmane Sonko ci wàllu débat public ngir ñu waxtaane lu jëm ci wàllu réew mi ak tuuma yi nga xam ne rek ma ngi ko tegoon ca ndoddam. fi nekkoon procureur spécial bu cour répression de l'enrichissement illicite di CREI Alioune Ndao moom nag daal dinay wax ginnaaw rek moom ay kàddoom lañu koy dégg néew na tax na mu seq waxtaan ak suñu nattaango yi di l'observateur di xamle kon jëm ci kàddu yi nga xam ni moom ilimaanu jawriñ ñi yëkkati na ko jëm itam rek ci ñenn ñi nga xam ni gëmuñu kon la nga xam ni moom lay wax ginnaaw mu ni Ousmane Sonko la mu wax ni gis na ko ci ab benn compte bancaire lu toll ci milliards ci suñuy koppar mu ni Sénégal yu bari kon jàpp nañ ni lu nu mel amul ndax waxu campagne dong la ndax jamonoy campagne la ko daal di wax loolee fan la ko gisee loolu itam fan la daal di nekkoon moom nag Alioune Ndao loolee la xamle mu ni mooy jafe-jafe bi waaye jàpp na ni nag ak lu mu mën ci doon mbir mi danañ ko war a saytu bu baax a baax xool ko ndax nag moom magistrat bi mu doon tàmm na kon saa bu ñu joxee rek ay mbir mu xool ay preuve ndax loolee am na wala amul laata mu ci yëy yàb bi. ñu daal di wax ci lu soxal Ahmed Ndoye moom chroniqueur bi nag mu mel ni police yaatal na kon ginnaaw enquête ba mu doon amal ndax kenn koo xam ni kon jege woon na ko te itam nekk na koo xam ni laale na ci mbir mi wàllu faux ak usage de faux muy document yi nga xam ni moom la ko defaloon jàpp nañu ko moom suñu naataango yi di wàllu observateur ñooñu ko xamal ñuy xamle ni kon moom mi nga xam ni moo defoon nag fausse attestation boobee jëm ca nañu ko doon toppee ginnaaw li ñu ko téyee jamono ji kon moom mi ngi nag ca kaso ba ak document yi nga xam ni moom la ñu jël ca moom Ahmed Ndoye nag fi mu nekk nii kon moom sax nag mbir mi yomb na loolu ginnaaw ci nag agent yu police yi ngir ñu teg loxo ki nga xam ni moo def li nu mel ginnaaw googee ñu ni moom nag taxawal nañu ko te itam rek dinañ ko laaj ci ñeel jëm ci accusation yi ak wàllu défaut de permis bi nga xam ni gis nañu mu def ci lu ko neex ak lépp loo xam ni kon tey jii teg nañ ko loxo kii di Ahmed Ndoye ginnaaw moom mi nga xam ni kayit ya mu yore woon moo ko jébbal te kayit yooyu dara baaxu ci